asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di bég di kontaan ci yéen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen canal YouTube bii di Gueye Studio tey nag ma fas yéenee ñëw woon leen benn astuce bu am solo bu nekk ci WhatsApp te ñu bari si yéen xamuñu ko xam naa ni sax am na si yéen ñoo xam ne bu ñu ko xamoon dinañu ko bëgg dinañu ko utiliser mais xamuñu woon ni am na si WhatsApp am na ñoo xam ne xam nañ ko mais xamuñu fan la nekk tey nag dama leen koy woon muy li ñuy wax message éphémère wala message temporaire. musoon naa leen ko woon ci application bii di Signal tey nag damaa ñëw fas yéene woon leen ko ci WhatsApp su fekkente nii nag yaa ngi utiliser Signal te seetaanoo vidéo bi ma la wonoon nan ngay activer message temporaire wala message éphémère am na fiche d'information booy gis muy jàll ci kaw foofu flèche bi di génn cliqueel boo ci cliquer vidéo bi mu lay yóbbu di nga seetaan nan lañ koy activer ci Signal. différence bi nag ci Signal ak WhatsApp mooy bu fekkente ni Signal la mën ngaa activer sa message éphémère boo envoyé nit ki message bu ko liiree bu dégloo message bi bu fekkente ni vocal la su ko dégloo wala bu fekkente ni message écrit la bu ko xoolee 5 secondes après message bi day dem man bu dee ci Signal nag mën nga ko régler mën na nekk 5 secondes ba lu la neex mais nag bu fekkente ni ci WhatsApp la moom 1 semaine la. su fekkente ni envoyé nga moom message su ma dégloo message bi ba pare wala ma lire ko après 1 semaine man bu ma ñëwee du ma mën a gisaat message bi au lieu nga ñëw yow di ko supprimer yow ma ko envoyé woon mooy message bi moom mooy dindi boppam. léegi nag nan la ñuy def mooy dama leen di won nan lañ koy activer ci WhatsApp kon léegi dañuy dem ma won la mais avant ñuy dem ñu taxaw tuuti dama bëgg nga abonné ci sama chaîne bi te nga activer cloche de notification bi. yéen laay xaar am na ko des ba léegi voilà abonneel activer cloche bi voilà boo si yokkee aimé vidéo bi nag du ko yàq kon léegi nan la ñuy def ñu dem ma woon la nan la ñuy activer message temporaire. c'est très simple yaa ngi ci sa biir WhatsApp boo xoolee képp koo ko bëgg a activer ci moom ci message da ngay dugg ci description am sa diggante ak moom par exemple ma jël Gueye Studio léegi bëgg naa man su ma waxee ak Gueye Studio message bi moom bu ko liiree ba pare 1 semaine après message bi day dem léegi nan laay def maa ngi ci biir description bi nii voilà. fii laay cliquer gis nga fi ma teg sourire bi voilà léegi mu tijjee ko boo xoolee message éphémère am na ñoo xam ne bu ñu tijjee seen WhatsApp fii bu ñu xoolee message temporaire lañ fiy gis benn la message éphémère wala temporaire bu mu ci bind cliquer boo cliquer par défaut yaa ngi koy fekk mu nekk désactivé après nga activé ko su fekkente ni bëgg nga ci ay détails yu gën a xóot pour xam lan lay jariñ cliqueel fii ñu def en savoir plus bu ko defee nga gën a xam lan lay jariñ ak nan lay doxe su mën nga koo activé nag ci sa contact yëpp da nga koy topp benn par benn bu fekkee da nga koo bëgg a dindi nga ñëwaat nga def désactivé mais nag bu fekkente ni da ngaa nekk ci groupe WhatsApp mënoo koo activer ci groupe wala membre yëpp mënuñu koo activer mais administrateur yi ci seen bopp ñoom mën nañ di ko def ak di ko dindi mais su fekkente ni yow membre nga ci groupe bi rek mais nekkoo administrateur doo ko mën a activer. beneen détail bi ma la siy wax mooy su fekkente ni da nga koo activer automatiquement ki nga ko activer ci moom tamit day activer sa diggante ak moom mais moom tamit bu la envoyé message. boo ko liiree 1 semaine après 7 jours day dem su fekkente ni désactivé nga ko moom day désactivé foofu mais tamit su fekkee da nga ko activé ci kenn moom bu ko désactivé par défaut yow day désactivé ci yow léegi pour loolu dañuy dem ma won leen ko ma won leen ci benn misaal par exemple damay envoyer benn message comme que activé naa ko par exemple bonjour gis nga ni message bi dem na léegi dañuy dem ci WhatsApp bi ma ko envoyé ñu xool
fii laa ko envoyé ñu dugg voilà message bi ñëw na moo nekk nii bonjour gis nga petit logo bu ndaw bii ngay gis moo lay xamal ni dañoo activer message éphémère bi. léegi bu ñu duggee ñu xool message bi moo nekk nii mais su amee 7 jours day deñ parce que gis nga bind na ko fii. léegi nag xam nga fee rek lañ ko activer mais gis nga fii su fekkente ni GS bi ma envoyé message bi te ma activer ko sama diggante ak moom activer wu ko fii mais comme que man activer naa ko sama diggante ak moom gis nga automatiquement day activer. léegi nag gis nga moom su fekkee affaire bi neexu ko su ko bëggee dindi mu def désactiver sama diggante ak moom. léegi ñu demaat fa ma ko activer woon boo xoolee ñaari whatsapp yi bii mooy GSB maa ngi si def Gueye Studio pour ngeen comprendre ko. léegi fii nii ci whatsapp GB bi fi laa ko activer woon ñu dugg fi gis nga fii defal nañ ma Gueye Studio à désactiver les messages éphémères, appuyer pour modifier. su ma appuyer gis nga fekk naa ni désactiver na. kon léegi pour nga comprendre mooy mën nga koo activer sa diggante ak ku la neex mais moom mën na koo di ko désactiver wala mu koy activer. j'espère que comprendre ngeen bu baax. kon vidéo bi fii lay yem maa ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo incha allah. su fekkente ni bañ nga mu raw la nag da ngay activer sa cloche de notification ginnaaw boo abonné ci chaîne bi ba pare. bul fàtte di aimer vidéo yi di ko partager loolu lépp nag ni ma leen koy waxee c'est gratuit te dina baax lool ci ñun dina ñu gën a jàppale ci liggéey bi. kon jàmm ak jàmm ba beneen yoon ci yeneen bagage